jërë ngeen jëf mbokki téléspectateurs yi ñuy bàyyi xel niñ ko àndi ak yéen booba léegi fii ci CICES ci bis bi nga xam ne moom moo di le 3 janvier 2026 muy ngontuk Maam Diarra di bés boo xam ne at mu jot fédération daayira Maam Diarra yi nga xam ne soxna Maam Diarra Mbacké bintu Cheikh Mouhamadoul Mountakha moo koy amal ànd koog mboolem membre fédération bi ngir waajal li nga xam ne ay jaayante lay doon ngir jëm ci liggéey bi nga xam ne moom la ñuy def ca daara Maam Diarra ci Porokhane muy ay infrastructure yu bëree bëri yoo xam ne dañ ko fay liggéey loolu nag mu ànd kook mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi rawatina jëwriñ yi nga xam ne dañoo nekkee fii ci Ndakaaru kenn ci ñoom muy soxna Sooda Xumma ku ne xam na digganteem ak soxna Maam Diarra Mbacké bintu Cheikh Mouhamadoul Mountakha ndax liggéey yu bëree bëri ñoom ñoo koy ànd soxna Sooda Xumma envoyé fii délégation bu takk boo xamante ni ñëw nañ ngir teewal ko fii ci bis bi dañ leen jox kàddu gi rek muy Serigne Massamba Thioune mu présenté délégation bi nga xam ne ñoom ñoo ñëw ngir teewal fi ki nga xam ne moom moo di soxna Sooda Xumma mi nga xam ne moom moo jiite li nga xam ne moom moo di julli géej kon Serigne Massamba bismillah. waaw koy kon asalaamaaleykum mbooloo mi gannaaw ñu ngi leen di nuyu bu baax ñu ngi ñaanal nag sëñ Mountakha Mbacké mu yàgg fi loolu téwér ni ma ko waxee nii rek ci kaw noonu la demee mooy Adja Sooda Xumma dafa seq ak Maam Diarra moom sëñ Mountakha liggéey kuréel fàttali ko julli géej gi munuma ba ngeen demee na ngeen xamal mbooloo ma ni leen da cee jàpp fonk bu rëy ndax saa yu fàttali ko julli géej gi ñëwee 21 septembre Maam Diarra soxna Maam Diarra day bàyyi lépp def délégation bu takku ñoo def fa ñaari fan ak moom ci baasam jox ko xaalis bu bari loolu moo tax keroog bi ñu ful ko ajum ba pare mu ne ma na ngeen ànd ak délégation bi nag balaa may sori sëñ Malick Seck ngi nii gëstu bu ñëpp xam ko muy kenn ci kuréel bi maa ngi ànd ak sëñ Assane Thioune Maam Diarra moo doon jàng léegi Maam Diarra bi maa ngi ànd ak Alaaji Ndonga Fall mi ngi nii maa ngi ànd ak sëñ Fallou Fall moom it ci la bokk di ànd ak Alaaji Papa Ngom di ànd ak sëñ Jibril Diop ak sëñ Assane Seck léegi nag ba tey jigéen ñi ñoom tim bari nañu lool waaye dañu nekk ci biir mënuma leen a woo ñu ñëw fii waaye maa ngi ànd ak Adja Nene Ñang Adja Ndumbe Ba ak Adja Assou Gueye ak Adja bari nañu daal moom waaw ñoo jiite délégation mais ña nga ne toog ci biir mënuñoo génn pour wax leen ni rek ni diggante julli géej gi ak Maam Diarra moom sëñ Mountakha dafay historique boo xam ni la ca xew daa rëy Maam Diarra day jàmbaar joo xam ni lu ñu liggéeyal Maam Diarra ci à travers le Sénégal et dans le monde loo xam nga ci biir moo tax Adja Sooda Xumma def délégation bi moom sax moo naroon ñëw waaye am ngant moo tax ñëwul mënu ma def leen délégation bi nag noonu la demee kon ñu ngi ñaanal sëñ soxna Maam Diarra Mountakha bu baax yal na sama borom dëggalal ko ba lii mu bëgg a liggéeyal maamam mu am ci ndam te na mu ko bëggee ànd ko nag ak Adja Sooda Xumma bu julli géej gi maa ngi jox kàddu gi nag sëñ Malick Seck gës bu moom it muy kenn ci kuréel bi mu sànni ci ay kàddu bisimilah sëñ Malick Seck. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokki internet yi ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziare sëñ Massamba mi nag bu ñu àndee ba ñu jox ko kàddu gi day matale ci moom xanaa cër la buñ ñu jox rek waaye cër bi tamit dañ koy jël ndax cërub sëriñ bi la ndax ñun suñu lépp sëñ Touba la maam Cheikh Rafal ak soxna Diarra li mu wax nag ci soxna Sooda Xumma lépp duma ci jaaraat diggante mag ak soxna Maam Diarra Mbacké ñun ñi xam nañ ci dara te yàgg nañu séq nañu liggéey wax nañ ni soxna Maam Diarra buy ñëw ci kuréel julli géej gi ci màggal gi doole lay ñëwee kon yéen sax ni ngeen demee xeeb naa ko su ma sañoon mu weesu lii ak yeneen yum ca teg yu baree bare ñu ngi ñaanal soxna Maam Diarra nag lii mu fas lii mu naal di ko liggéeyal maamam soxna Diarra yàlla na dem ba egg ci bëgg-bëggam ci barke sëñ Touba wasalaamaaleykum wa rahmatullah